Sénégal baaxoo na am ay boroom xam-xam ak ay xalaatkat yu mag. Kocc Barma kenn la ci ñoom. lii ab tënk la jëm ci dundam. Kocc Barma mi ngi fës ci xalaat ak seetlu ba waral wolofal yu bari ci moom la soqee ko ba tey jii bari na ñuy jël ay kàddoom di ko dëgërale seeni wax. moom nag mi ngi gane àdduna ci atum fukk ak juróomi junni ak juróom-ñetti fukk ak juróom-benn di 1586. turam dëgg mooy Birima Maxureja Demba Xulle Faal. Kayoor la juddoo fa la fekk baax. nettali nañ ne Kocc Barma neexawul woon lool ak dameel yi mu fekkanteel ku ci mel ne Daawu Demba mi nga xam ne ñoo maase woon ba tax Kocc Barma bokk na ci ñi ko folli ginnaaw juróom-ñaari at yu mu sonnal waa réew Kayoor. waaye Kocc Barma mi ngi gën a siiw ci ñeenti jubbu yi newoon ci bopp bi nga xam ne bu ci nekk ak dëgg la ko misaale woon. njëkk bi moo di woon jigéen soppal te bul wóolu, ñaareel bi buur du mbokk, ñetteel bi doomu jiitle du doom, ñeenteel bi mag mën naa bàyyi cim réew. mu mel ne dëgg yi mu wax am na xew-xew yu ko misaal ndax dëgg yi jabaram rek la ko waxoon ginnaaw gi jabar ji wax ko buur noonu buur mer jàppulu Kocc digle ñu dagg bopp bi reykat bi xàccee jaasi ji ngir dagg bopp Kocc ci la doomu jiitle ji jug ne taxaw leen balaa ngeen koy faat bu delloo ma sama yëre bi mu sol balaa mu koy taqal deret. noonu menn mag mu toogoon ci jotaay bi daal di jóg daal di wax ak buur ne ko kii kat ku ñu soxla ci réew mi la ndax xelam mu rafet boo ko faatee ñàkk gu rëy lay doon ci réew mi. noonu buur bi xam ne mag mi wax na dëgg ci la diglee ñu bàyyi Kocc. biñ ko bàyyee Kocc ne leen li ma waxoon ci sama jubbi yépp dëgg la ndax feeñ na ci xew-xew yi. sama jabar moo siiwal li ma ko dénkoon, buur jàpp na ma toroxal na ma bëggoon na ma sax rey ak li ma ko defal ci lu baax yépp. sama doomu jiitle ji bëggul woon ma dee ak yére yi ma jox te mag mi moo tax ba kenn faatuma. ci tënk mën nañoo wax ne waxi Kocc yu siiw yi am nañ solo lool waaye nag ay waxi nit lañu ba tax ku nekk mën nga cee am sa xalaat.